nañ la. waaye gis nañ fi Pokola gis nañ la Pokola bi mu juddoo barki démb bu yàggut. yàlla moomu tim tey wax naa Kumba Baldé tey jii. waaw wax nañ ma ak moom téléphone. juste pour wax la ne la gis nga des fois coow. ak seytaane. jàmbaar ñun maanaam ñun ñuy woote suñu bopp nag ñun ay doomi jullit lañ. dañ ñu koo jàngal. dañ naan wala asri nii giñ ne ko ci tàkkusaane innal insaana la fi xusri mooy adduna bépp ñàkk nañ. waaw kon lu ñuy xëccu mun la waaye wéy na la zina am no am li saalihaati ba mu des ñu gëm wataasaw bi la ci dëgg ak muñ waaye niñ dañ yeesalaat xol yi doonati jullit buñ digaaw di rejeté pap man mais mu am beneen côté boo xam ne dama lay mere beneen côté bi ma lay meree mooy maanaam boo toogaatee nga xalaat mais Pathé Baldé fan la nekkoon prison jeex na gis nga boo nekkee prison buñ la tëjee bul yaakaar ne jëmm kese lañ tëj dañuy tëjaale xel lépp loo xam ne nii yaa ngi ko dundee ci lu lëndëm ñi ci bitt daa am luñ lay rawee te ki ko daan comprendre dem di ko seeti di ñëwaat nit kookee mooy taxaw ne non na ma bàyyi àdduna ak àllaaxira ñun duñ ko nangu maanaam yow boo décidé yow maanaam yow nga décidé ne wallaay bàyyi naa ko bu ma deewee yëpp xam nañ ne Pape bu mer la mais Pape dama lay wax ne la Pathé sa Pathé la mu neex mu naqari Pathé sa Pathé la mu saaga la ak mu yuuxu la ak mu songu la ak mu dóor la sa Pathé la yàlla mu la ko séddee du yow yaa ko choisir de yaa ngi koy wax sa rakk la maaseel xanaa déggoo wax ji waaw kon Pape yuuxul saagaal waxalu la neex kay na mer wax lu ko neex waaye réalité bi xam nga moom mooy lan ala kulli alin Pathé sa Pathé lay mos a doon li xasa dugg ñun suñu nopp dugg na lu Pathé xasa wax dugg na bu yàgg suñu nopp ba muy génn yow it la ngay wax dugg na bu yàgg ba mu génn gis nga ñun dofuñu ay sénégalais lañ coow nag dana bëri kër am lu ñu matt ak lu ñu matt problème bi du yow problème bi du Pathé de problème bi mooy kër gi xaw a joxasoo tuuti affaire yi law ñu war koo gérer kon na kilifa yi toogaat waxtaan ci seen biir problème bi du Pape problème bi du Pathé problème bi mooy dañoo war a toogaat waxtaanaat interne wax ji jeex tàkk mais nag bu leen doon ñaari bal yi ngeen xam ne yéen la ñuy tulli ndax nag ay kilifa ngeen maanaam li ngeen jot a def ngeen ko kon te booy bi fi mu toll moment bii nii sa concentration la gën a soxla ka coow dama koy waxaat saa su ne dafa am loo xam ne ni instinct sportif la am na fu muy toll li mu gën a soxla moom mooy interne bi dafa war a sedd interne bi dafa war a ànd ak confiance interne bi dafa war a ànd ak détermination barki yaa rasulillahi boo demoon ba kiri koro da nga yéene booy bi ndam par la force xam nañ la gis nañ fi Pokola gis nañ la waaye gis nañ fi Pokola gis nañ la Pokola bi mu juddoo barki démb bu yàggut yàlla moomu tim tey wax naa Kumba Baldé tey jii waaw wax nañ ma ak moom téléphone juste pour wax la ne la gis nga des fois coow ak seytaane jàmbaar ñun maanaam ñun ñuy woote suñu bopp nag ñun ay doomi jullit lañ dañ ñu koo jàngal dañ naan wala asri nii giñ ne ko ci tàkkusaane innal insaana la fi xusri mooy adduna bépp ñàkk nañ waaw kon lu ñuy xëccu mun la waaye wéy na la zina am no am li saalihaati ba mu des ñu gëm wataasaw bi la ci dëgg ak muñ waaye niñ dañ yeesalaat xol yi doonati jullit buñ digaaw di rejeté Pape man de li ma leer ba leer mooy dinaa wax ak Pathé dinaa wax ak yow te jàmm day ñëwaat par la force yow nga bañ ak nga siisu Pathé bañ ak siisu barki yàlla Sénégal ñoo demandé loolu yéen ñaar ay toxoo ngeen yéen ñaar yéen a far équipe ngeen wasalaam da ngeen dégg Kumba Baldé mer attaqué ku ko neex xam ngeen lu tax ndax Kumba moo meññ Pokola c'est normal kenn ku nekk ak sa émotion fi muy tàkkee dañ naan doomi aadama day juum nit mën naa wax sax juum dëgg la waaye gis nga lu meññ day bëgg da nga fay dee tey boo déggee Pape Sarr buy wax ci Pokola da nga naan kii moo ko jur benn nga dégg Pathé wax ñu ne kii nijaay ji la moo tax ma ne gars yi nañ demaat ndànk man maa doon wax ne non kii peut-être sa tàmm naa saaga Pape affaire mais boo déggee lu sax may wax da ngay bëgg Sénégalais yi nañ bàyyi yenn problème yi du problème mu pénc du problème boo xam ne ni da nga koy dugal ci internet yow tey boo gisee histoire Pape Sarr ak Pathé tey bu ñëwaat bokkat amaat fi combat nga gis Pape Sarr taxawaayam foofu nga gis sénégalais yi taxawaay bu ñu taxawee jàppee ki nga xam ne nii moom mooy Pathé te nag sénégalais yi ñoo ruux Pathé xam nga Pathé bu ñu génnee fi naan mooy loolu ñëpp naan mooy loolu mais dans la règle de communication xam nga ne kooku il faut que ce soit normal pour parler comme ça dama koy wax a taasu ne kon Pathé dañ koy wax ne ko Pathé Koutou Bakary mooy wax ak yow
say nit say alal la décaissé bandi lu jaay affaire loolu am na dëgg la mais jàppal ne loolu dund bu passé la li ñu soxla ci yow mooy nga wuuf njaboot gi li ñu soxla ci yow nga gis pokola bu jaarut yow nga ne ko booy boo fi lu maa la gën a bandi man danaa wan la mooy yoonu bandi yow yoonu professionnel nga yor nga gis Ama Baldé bu tegul ci yoon nga ne ko booy bu ñu fontoode lii bu ma fekkoon ne ci bit la ma fekkoon yi ngeen di doxal yëpp du ngeen ko doxal ñëwaat ranger waat chaise yi ñëwaat wane image boo xam ne ni tey dañuy xam ne ni Pathé mii de ñu ngi rëccu li jàll mais yow mënoo continuer Pathé ñëw fii di wax ak booy nga mel ne kuñ lonk nga sa bopp jëmee suuf sa tànk jëm kaw buñ ñu fontoo nañ wax gars yi dëgg bi xam nga mooy lan Pathé doo gone magum jëm nga comprendre nañ la réinsertion dans la société am na mais réinsertion bi dañ koo yaakaar ci yow ci kaw lan ñun ñoo la bëgg jox la suñu bopp utal la combat yooyu yëpp dëgg la gars yi bañ a dégg yooyu yëpp nañ ko wax man maa koy wax xaaral moo xam moom maa koy wax sax Pathé bu ñu fontoo benn Koutou Bakary mooy wax ak yow bu ñu fontoo benn ñaareel bi réinsertion dans la société bi sénégalais yi dañoo yàkkamte woon gis la lan moo tax cofeel gi ñu am ci waa kër Falaye Baldé sa baay yow Pathé yow Pathé Baldé yow defoo ko fi est-ce que yaa ngi comprendre donc nag am na ñoo xam ne ci kaso bi lañ génnee kenn faalewu leen kenn yëgu leen kon jàppal ne keppaaru aljana googu nga doon dund bi ngay soog a génn ci papa respectel doomu aadama yi yow tey li sa baay def ci làmb yow waroo am sax génn ñu déggaat Pathé Baldé wax ju ñaaw wala muy dagg saaga di sànni surtout à la télévision boo demee ci say biiri nawle solul ba jekk watal sa bopp bi mu rafet nga ñëw wane sa bopp ne kilifa nga xam ne yow Pokola yaa ko war a indi image Pokola yow Pathé yaa ko war a sàmm yow kenn waru koo mën a yàq yow yaa ko war a mën a sàmm xaaral ma wax la man démb woo naa ko téléphone wax ak moom daa mel ne li ngay wax nii Pathé mi ngay jox leçon ni daa mel ne kuy bind ci biir ndox ci kaw ndox daa mel ne kuy bind ci kaw ndox man woo naa ko démb téléphone woo naa dem Pikine mu jox ma ko téléphone li ngay wax nii di ko yeddee Pathé daa mel ne ngay bind ci kaw ndox non man xaw ma bind ci kaw ndox de mais dama ne la Pathé bu déggee li ma koy wax nii man danaa ko woo déglu ma xam nga en général man du ma tëb woo nit ñi mais man sama jëm bopp danaa ko woo par la force dinaa ne ko booy bu ñu fontoo fii loo yaakaar ne ñeme nga ko rek jàppal ne am na keneen ku ko ñeme gën laa nite ba pare di déglu nit loolu gis nga dafa am loo xam ne gars yi Sénégal na ñoo koy def dañuy fekk kenn ku ràngatiku ñu jëli bool di ko tëgal mu gën a ràngatiku wax naa leen ko fi. nekkal leen nit indiwaat leen seen bopp xam leen ne seen image yéen a ko mën a sàmm surtout bu ngeen yoree ay booy yoo xam ne nii dañuy lekk ay millions plus tard ci làmb seeni jëf da ngeen koo war a mën a sàmm jëf du laxinu lomotif kese de jëf xam nga lan la nooy nekkee xale yi la naw xale yi lay topp ni ñu lay xoolee xale yi li ñuy xalaat ci yow li ñuy gis ci yow li ngay def la booy di toppandoo yaa ngi comprendre donc nañ nekkaat nit indiwaat suñu xel yi Pape Sarr dinaa la wax man yow laa meree dama koy waxaat saa su ne du ma ko nëbb Sénégal yi man Pape Sarr laa meree Pape moom moo xam kal mooy Pathé mais Pathé bu normal loolu c'est tout ce qu'il a commis dina ko def bay retrouver wu fële kon ñun ñoo ko war a mën a jàppale ñun ñoo ko war a mën a comprendre tey Pathé mënoon naa lu ko neex Pape Sarr ne ko dëgg baal bi bàyyi ci suuf bàyyi bu guddi mu dem foofu ne ko booy kaay fii yow booy ko yab booy war ngaa taxaw di ma yóbbu ci kanamu nit ñi war ngaa taxaw di ma saaga ci kanamu nit ñi mais nag même média Sénégal yi ñoo professionnel saytaane rambaaj actualité li muy laaj moom mooy lan ngeen wax ñu ba lamb moo xew. lan mooy dama xamul ñoom loolu luñ ciy génne waaye ay ñoom. kan rawal ma luñ ciy jaaxal ko ñàkk fulla ñàkk fayda ñàkk actualité bay bëgg a dee ngeen bëgg ñoo sonn. mais boo ko deful ñëpp xam na ni yow daawoo gëj fii ci kër gi gisuñu nga def ci benn réaction day am nu mu metti mais booy bi sama doom la jàppewul jàppalu ma ko dara loo xamante ne man jàppal naa ko. respectel doomu aadama yi yow tey li sa baay def ci làmb yow waroo am sax génn ñu déggaat Pathé Baldé wax ju ñaaw wala muy dagg saaga di sànni surtout à la télévision boo demee ci say biiri nawle solul ba jekk watal sa bopp bi mu rafet nga ñëw wane sa bopp ne kilifa nga xam ne yow Pokola yaa ko war a indi image Pokola yow Pathé yaa ko war a sàmm yow kenn waru koo mën a yàq yow yaa ko war a mën a sàmm. xaaral ma wax la man démb woo naa ko téléphone wax ak moom daa mel ne li ngay wax nii Pathé mi ngay jox leçon ni daa mel ne kuy bind ci biir ndox ci kaw ndox
daa mel ne kuy bind ci kaw ndox man woo naa ko dem téléphone woo naa dem Pikine mu jox ma ko téléphone li ngay wax nii di ko yeddee paate daa mel ne ngay bind ci kaw ndox. non man xaw ma bind ci kaw ndox de mais dama ne la paate bu déggee li ma koy wax nii man danaa ko woo déglu ma en général man du ma tëb woo nit ñi mais man sama jëm bopp danaa ko woo par la force dinaa ne ko booy bu ñu fontoo fii loo yaakaar ne ñeme nga ko rek jàppal ne am na keneen ku ko ñeme gën laa nite ba pare di déglu nit loolu gis nga dafa am loo xam ne gars yi Sénégal na ñoo koy def dañuy fekk kenn ku ràngatiku ñu jëli bool di ko tëgal mu gën a ràngatiku wax naa leen ko fi. nekkal leen nit indiwaat leen seen bopp xam leen ne seen image yéen a ko mën a sàmm surtout bu ngeen yoree ay booy yoo xam ne nii dañuy lekk ay millions plus tard ci làmb seeni jëf da ngeen ko war a mën a sàmm jëf du laxinu lomotif kese de jëf xam nga lan la nooy nekkee xale yi la naw xale yi lay topp ni ñu lay xoolee xale yi li ñuy xalaat ci yow li ñuy gis ci yow li ngay def la booy di toppandoo yaa ngi comprendre donc nañ nekkaat nit indiwaat suñu xel yi Pape Sarr dinaa la wax man yow laa meree dama koy waxat saa su ne du ma ko nëbb Sénégal yi daa man Pape Sarr laa meree Pape moom moo xam kal mooy Paate mais Paate bu normal loolu c'est tout ce qu'il a commis dina ko def bay retrouver wu fële kon ñun ñoo ko war a mën a jàppale ñun ñoo ko war a mën a comprendre tey Paate mënoon naa ko lu ko neex Pape Sarr ne ko dëgg bal bi bàyyi si suuf bàyyi bu guddi mu dem foofu ne ko booy kaay fii yow booy ko yëpp booy war ngaa taxaw di ma yóbbu ci kanamu nit ñi war ngaa taxaw di ma saaga ci kanamu nit ñi mais nag même média Sénégal yi ñoo professionnel saytaane rambaaj actualité li muy laaj moom mooy lan ngeen wax ñu ban làmb moo xew. lan mooy dama xamul ñoom loolu luñ ciy génne waaye ay ñoom. kan rawal ma luñ ciy jaaxal ñàkk fulla ñàkk fayda ñàkk actualité bay bëgg a dee ngeen bëgg ñoo